auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer ñi Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wër Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te wër Chérif Abdoulaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Kaolack yàlla na fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Niassène sunu baay bii ci Kaolack ci law de Niassène ak Medina Baye yàlla nañ fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Thiénaba yàlla na fi yàgg te wër sunu baay bi ci Ndiassane it yàlla na fi yàgg te wër ak sunu waa kër maam Alpha Thiombane ak sunu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ak Serigne Mouniru Njëgeen ak mbooleem kilifa diine Cheikh Aïdara yàlla na fi yàgg te wër ak mbooleem kilifa diine bu nekk Sénégal suñu sang yi nekk ñu sant Taal ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal gudd fan ak wër te xam ne yéenay lamp réew mi yéenay kenn réew mi. tey nag dañoo ñëwaat àggale suñu waxtaan bi ñu doon def ci suñu baay suñu sëriñ suñu sang Cheikh Serigne Babacar Sy Mansour ñu ñëwaat ci moom ndax defoon na ne bu nu waxee ñëpp génn mettul lu ko ñi nga xam ne ñoo wax loolu dañuy tuub wala ñi ànd ak ki ko wax dañuy taxaw tuub jéggalu yàlla jéggalu kin ko waxal ñuy indi yi leeral wone sunu sang bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour mu nekk ci benn gaal ñu teg ay message ne xoolal lii mooy bi muy dem Palmarin di jéggi ndox mi di dem Palmarin ay sénégalais yi xanaa xalaatu leen bis bi ngeen di njëkk a dugg ci biir bàmmeel ñu sul leen wala leen ginnaaw xanaa xalaatu leen loolu kilifa gu toll ni ngeen fenal ko ba pare di wut maanaam ay preuve te dara amu ci te loolee am ma nga xew woon ca Mauritanie sang bu tedd bi ku bokk ci moom maanaam bokk ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane doon ab Tidiane wàcc liggéey doon ab imam wàcc liggéey tey mu jóg di ko jaala ji mu jaral ko muy jéggi gaal pour dem ca dëkk ba ngeen taxaw génn di maanaam di wut ay preuve di won naan won nit ñi ne leen lii dëgg la ay mbokk yi ay xalaatu leen malakal mooti buy rocc sa ruu kilifa gu toll nii ñu waxal ko loo xam ne du dëgg ñëpp xam ne du dëgg ay sos la mu naxari ñëpp murid Tijaan Xaadir Laayeen ñëpp la naxari adduna bi yëpp man fu ne lañ ma wooy ci adduna bi mu naxari ñëpp tey jii ñu bugg a wanaasu loolu bugg a fàtte loolu ngeen xëyaat di indi ay preuve naan lii preuve la boole kook ay audio naan bi muy dem Palmarin ay mbokk yi lan moo leen dal man Sénégal damaa xamul ñun lu ñu dal Sénégal réew moo xam ne nee nañu ay jullit ñoo fi ëpp koo ne doo jullit mu bëgg a xar suuf si dugg ci te ñu bëri duñu def yëfu jullit ab jullit du fen Serigne Moustapha Sy dafa juum wala mu def lu ko neex wala bi mu wax loolu tayu ko maanaam àndul ak sagoom ndax nit ku ànd ak sa conscience tranquille doo jàpp sa waajur naan dafa dem wuti ay xërëm pour njabootu Serigne Babacar Sy ñëpp faatu ku ànd ak sa sago doo def loolu te gis ngeen mu ngeen moytuwul yéen waxkat yii bu leen tegalee rajo ngeen di ràlli di wax rek di ngeen mës a taal réew mi ndax Serigne Babacar Sy kat ñi aju ci moom njabootam gii bu leen yarul woon mën na ñëw tëb dal ci kaw Moustapha Sy mu nekk loo xam ne musiba lay doon waaye duñ ko def
ndax dañ leen a yar sëriñ Babacar Sy buggul mujj puso bi mu réer fi ay baayam jaaroon yore tarixa bi di ko defar di wut jàmm fi ay magam jaaroon di ko defar di wut jàmm foofu rek lay jaar moo tax mbir bi mu amee mu ne maa ngi jéggalu pourtant warul jéggalu moom la ñu war a jéggalu gis ngeen wax yi ngeen di wax arrêté leen ko. Sénégal fi mu nii tal na leneen lu dul nekk fii di xastante waxuntuma la xas sa baay yéen ñi ànd ak Serigne Moustapha Sy d'accord leen nangul leen ne seen Serigne dafa juum d'accord leen loolu tey Serigne Moustapha Sy dafa waroon a génn jéggalu Sénégalais yi jéggalu adduna bi yëpp jéggalu baayam bii di Serigne Babacar Sy Mansour da ko war a jéggalu ndax li mu wax dafa ëpp dafa rëy te loolu amul waxuma sax sëriñ Babacar Sy Mansour mu tedd mi déedéet sénégalais la war a jéggalu ndax am na ñoo xam ne duñu ay murit duñu ay tijaan waaye mbir mi da leen a metti da leen a laal wax dëgg yàlla képp ku rafetlu kàddu sëriñ Moustapha Sy yii na nga xoolaat sa jullite bu baax a baax yàlla bëggul kuy woññi sutura jàmbur su suma kilifa gu toll nii ñeen ñi koy jéem nag bu yóbbu ngeen teg ko ci suuf kenn gëmu leen wax ji téeméeri sénégalais yoo jël kenn moo ci ànd ak Serigne Moustapha Sy kenn ànd ceeg moom ndax xasse baaxul su rawatina ngay xas sa waajur Serigne Moustapha Sy tey sa taalibe bu ñëwoon ña la man kat damaa joteeg sama papa dama koo xas loo koy wax damaa joteeg sama papa waaye xas naa ko te sama papa baaxul xas naa ko lan nga koy wax yow te gis ngeen ni ngeen jàppe ak sëriñ du noonu Sénégal ni ñuy toppe sëriñ du noonu sëriñ su bari it ni ñuy jëflanteeg seen taalibe du noonu ak sëriñ du dem rek joxe àddiya déedéet looloo gën a tuuti ci sëriñ maanaam sëriñ soo koy xool yàlla ngay gis ci moom bu dee ab tijaan nga booy xool sa sëriñ na nga gis maam Alaaji Malick ci moom bu dee murit nga booy xool sa sëriñ na nga gis Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci moom bu dee laayeen noonu bu dee ñaseen noonu bu dee ceneba yi noonu yéen taalibe yi képp ku ci am sa sëriñ jébbalu ci moom nga dem ci moom nga toog ak moom gisoo yàlla ci moom gisoo yonent bi ci moom gisoo maamam bu baax bi nga xam ne moo sos tarixa bi waaye ngela demal nga bàyyi ko seeti keneen ab sëriñ mënut a ñàkk ndax wasila moom yàlla moo nu ko sant ku nekk dafa war am wasila ñëpp war a am wasila waaye ban wasila lañ war a am ban wasila lañ war a am est-ce que wasila buy xaste di xas waajuram wasila boo xam ne day wuññi mbootu jàmbur day sulli day fabriqué loo xam ne dara du ci dëgg mu koy wax te adduna bi léegi benn néeg la tey lii Serigne Moustapha Sy wax wër na adduna bi amul continent bu mu demul ci adduna bi ndax jumtukaay yi ñu am nii loo wax mu wër adduna bi te wax bal la nee na buñ la joxee micro Olof Njaay dane buñ la joxee micro yeew nan la waaye la ngay wax ba tekki sa li tax ngay tekkeeku yaa koy wax ba tekki sa bopp ku ñu jox micro rek jox na la buum ñaar ngay def da ngay wax ba yeew sa bopp wax ba bañ a takk sa bopp te Moustapha Sy lii mu wax dafa yeew boppam nee naa la même su doon dëgg warul génn ci gémmiñam moom waxatu walaak nag bu mu dul dëgg du dëgg sëñ Babacar Sy Mansour mu tedd mii sëñ Babacar Sy Mansour mu tedd mii na ma ko waxoon ci waxtaan bu njëkk bi dem ba mu yàgg Sénégal gépp xam ne kii amul caaxaan ñu tudd ko ñàkk caaxaan waaw ku ñàkk caaxaan nu muy demal ci buxaaba naan ko defal ma loo xam ne njabootu sëñ Babacar kenn du fi des ma gis sëriñ Moustapha Sy fenkat boobu ñuy wax Selbé Ndom nga xam ne ay fen bu doon sport la bu doon football la mooy doon capitaine bi moo dàq fen ci Sénégal lu mu la wax du dëgg Selbé Ndom taxaw na fii ne gis naa Jibril
Jibril fu mu dem yàllaa ko fa yónni kon yàlla moo yónni est-ce que gëm ngeen ne yàlla moo yónni Selbé Ndom ci Jibril lan la doon wut ci moom lan la ko doon wax Jibril nekkul koo xam ne day wër di tambambal missionnaire la yàllaa ko yónni ko demal ci nangam joxal ma ko nangam defal ma nangam waaye Selbé Ndom mii xeesal ba furi boo ko gisee kanamam gi kenn xamul nu mu mel bis bu nekk mu fen ñëpp dégg ko taxaw na fii ne Modou Lo Eumeu Sène da koy daal Modou Lo yenn Eumeu Sène ba ca kaw dóor ko ci suuf loolu du ay fen yu rëy ku Jibril ñëw ci yow dina wax loolu ku Jibril ñëw ci yow maanaam di nga wax ne lii mooy am maanaam loolu amul leneen nga fen ku Jibril ñëw ci yow di nga taxaw ne équipe nationale moo fi indi coupe bi jox leen ma ay nen defar naa li jënd ay nangam ñu dem ñu dumalu nga ne coupe bi day ñëw Sénégal ku Jibril ñëw ci yow di nga wax loolu waxati ci sëñ Touba la jébbalu dafa ñëw xam ne sëñ Touba ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira sëñ Touba ne tëll ne ko dugg sin ku sëñ Touba ñëw nga woo ko muy si la nga jàkkaarloog face à face est-ce que di nga fen yéen mbokk ji may seetaan seen digganteeg yàlla est-ce que Selbé Ndom fenu fi ba tàyyi waxuma benn yoon de ay fen bu fenee toog lu mat ñeenti weer nit ñi fàtte mu génnaan wax leneen dégg naa ko mu ne neen encore li ma ci dolli mu ne dafa am alxuraan bu ñu bind ci yaramam ñu ne ko fan la nekk mu ne fi mu nekk mun ma koo wane kon ci awraam la nekk comme munu koo wane ne maa ngi woo Oustaz Iran Ndaw pour mu ñëw xool liiral ma lan la xoolal ma lan la yow mënoo xam lan la te fu la fekk yaa ngi téye kaamil alxuraan ñu bind alxuraan sa yaram te mënoo koo liir mbokk yi déglu na rek ndànk waxtaan bi bu leen ne dafa mer bu leen ne dafa ñàkk kersa bu leen dafa naqari deret meruma ñàkkuma kersa naqariwuma deret sans pression laay demee dama bëgg rek waxtaan bi leer est-ce que yàlla dina jël alxuraan di ko bind ci pooju Selbé Ndom wala ci maanaam fi awraam nekk foo xam ne kenn mënu koo gis est-ce que yàlla dina ko def alxuraan ji nga xam ne yàlla nee na su ma ko wàcce woon ci montagne yi gën a mag ci adduna bi montagne yi day tas seey doomu aadama rek moo ko attan bopp doomu aadama rek moo attan alxuraan léegi yàlla bàyyi ñëpp bind ko ci pooju Selbé Ndom est-ce que mbokk yi loolu dëgg la est-ce que loolu dëgg la wëlbatiku foo ko fekk mi ngi yore kaamil barke Kaabatalla barke alxuraanul karim barke Seydina Mohamed gis naa Jibril yàlla nag bu bàyyee fii kilifa yu baax yépp bàyyi fi nitu yi maanaam xutbu yi xawsi yi bàyyi fi wàllu yu kaamil yi jël Jibril yebal ko ci Selbé Ndom kon nag ñun nañ xoolaat suñu bopp bu baax mu ne dalaa bëgg am na ci droit nee na ñëw na benn bis nga may ko audience ngeen waxtaan mu entre yéen ñaar kese nga wëlbatiku jox ko xaru tabaski nee na sa convoi bi naroon dem ci gàmb gi ci la naroon a bokk daa ñëw fekk mu fees xam nga li ma leen di wax ngi noonu sëñ Moustapha Sy da ngay ñemeloo buxaaba yi xam nga Selbé Ndom buxaaba la léegi nag soo gisee mu génn wax gëm na ne buxaaba am na doole joo xam ne mën naa rey doomu sëñ Babacar gëm na loolu gëm na ne bu ay buxaaba yi am nañ fi te buxaaba yi nekk Sénégal yëpp ay fenkat lañu buxaaba yi fi nekk yëpp ay fenkat lañu ñoo tax sëy yi ñoo yëngal sëy yi ñooy tax xale yi di dem ci gaal yi ndax da ngay ñëw ñu yëngal xool gis nga gaal gi kapp nii am na ci bëri dem nañ ci sëriñ yëngal pétaaw yi xoolal ma ndox yoon bi baax na nga ne ko yoon bi neex na ñu dem gaal gi tàkk ñu dee ñooy rey xale yi ndax ku ciy dem sa yaay day dem ci ab buxaaba ne ko seetal mu yoon bi fay ko xaalis mu yëngal pétaaw yi ne yoon bi baax na yoon bi dina neex dina àgg ak jàmm paase wu nu mbuur gi gaal gi tàkk ñu dee ñoom ñooy tax nit ñi maanaam di lekk kees yi ndax da ngay lekk kees di leen ko jox ñu naan la doo dem kaso gis nga fan yi passé ki daan jël xaalis bi di jox sëriñ bi rek mu naan ko doo mës a dem kaso ñoom ñaan ñëpp ànd nañu ña nga ca kaso ba dañuy dem ba jaay loolu ne la jaayal sa kër man am na ku ma nettali ne ma am na mbokkam moo xam ne amoon na kër Almadi amoon na kër ñetti kër daal amoon na ko biir Ndakaaru topp buxaaba yi
ñu ne dañ koy defaral xaalis muy jaay otoom jaay kër yi jaay këram yëpp fi mu nii lu mu am dañ ko koo may te buxaaba moo ko def loo moo tax ngeen war a yeewu sëñ Moustapha Sy nag bu buxaaba yooyu waroo leen a encouragé amul buxaaba bu mën a dugg Tiwaawan fekk fa salaatul fatiha puus ko rey doomu sëñ Babacar amul Tiwaawan la fa nekk lu dëgër la ndax salaatu fatiha mu ñëw nekk Tiwaawan sax fa wëlbatiku ab buxaaba jóge fale def ay sungufam ay guróom ay pusoom ay sàngaraam puus salaatul fatiha maanaam jàpp doomu sëñ Babacar waaye mbokk yi xam ngeen loolu ay fen la waaye loolu du dëgg dañuy waxante dëgg yàlla moo ko moom may na doole buxaaba yi loolu rek moo ma si métti may na doole buxaaba yi ba buxaaba bu mag boobu Selbé Ndom ne day bokk buxaaba Selbé Ndom lu muy bokk ci cortège sëñ Moustapha di jëm ca gàmmu ga koo xam ne lu mu wax day fen ci ay fen la tabaxee këram ci fen lay dundee xoolal kanamam gi ni mu mel te moo gën a ñeme yàlla ci këru àdduna moo gën a ñeme yàlla ci kër àdduna léegi kooku nag may nga ko fit benn buxaaba génn wax beneen buxaaba dina génn waxaat ndax may nga leen fit xam nga soo waxee ne sëñ Babacar Sy Mansour dafa dem permanent ci benn buxaaba fay ko xaalis bu bëri pour njabootu sëñ Babacar Sy kenn dootul dund moo tax ci la Pape Malick dem may nga buxaaba yi fit te buxaaba mënul loolu man buxaaba mënu maa rey man rek buxaaba mënu maa rey te sëñ Pape Malick moo ma gën fuuf moo ma gën bàyyi kon dafa am yoo xam ne kilifa suy wax day wax luy jariñ nit ñi ma gis Mouhamadou Mansour Diop mi nekk si Zik FM di la layal ba naan Pape Amadou Fall xawma du journaliste la waaye dafa juum xamul nu mu demee ndax Serigne Moustapha Sy discours ba mu fa def am na solo ndax la mu def li mu décortiqué li mu toj am maanaam lu mu fa mën a wax nag maanaam këpp na yàlla daa fekk rek añ bi ñu togg ko bay waaj yekk mu tuur cin li Serigne Moustapha Sy loolu la def lu mu fa mën a wax lu baax li mu fa wax nii suul na lu bon lii mu fa wax nii suul na lu baax li mu wax ak lu mu mën a wax lu baax lu mu mën a wax ci lu baax ci gàmmu gi ñaari fan yi mu def Tiwaawan lu mu mën a wax ci lu baax lu bon lii mu wax suul na lu baax loolu maanaam gàmmu ga amul njëriñ man maa leen ko wax ndax lu bon lii wax ju bon ji mu wax nii wax ko ci bàyyam bu tedd bii wax ko ci ki nga xam ne Sénégal ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko sopp ndax dëggoom ñàkk caaxaanam doo ko gis ci dara doo ko gis fenn ma nga toog Tiwaawan rek yërëm nit ñi moo tax mu fomm gàmm gi yërmande rek moo tax mu def ko du leneen jàpp fi mu jàpp rek ne corona bi ne jeex ñu continuer ndax jàmm yàlla du fi jóg gàmm du fi jóg dañuy ñaan yàlla ay gàmm yu bëree fekk ñu fi su déwénee corona bi jeex ñu gàmm ba mu neex Mouhamadou Mansour Diop ne da nga koy layal Mouhamadou Mansour Diop war ngaa xoolal sa bopp bu baax dama lay dex ne la ku jàng nga waaye jàng taxut a baax jàng bu jàng doon tax a baax doo gis benn kilifa diine muy naan sàngara wala muy njaalo te xam na aaya bi tere njaalo xam na aaya bi tere sàngara da ngay gis ñoo xam ne dañ naan ma waa kilifa yi xanaa dañuy am loo xam ne bu ñu ko defee bàkkaar bi dañ koy dindiwaat ma ne defuñu dara ñeme yàlla rek te cagga ñeme yàlla rek lañ ci dugal ki jàng ak ki jàngul ñoo yem ku ci def bàkkaar yàlla bindal la ki jàng sax li ñuy gën a bindal ki nga xam ne xam na aaya bi fi mu nekk aaya njaalo fi mu nekk wala aaya sàngara fi mu nekk mu jàng ko dégg li ci yàlla wax mu xam ko bu baax wëlbatu ko bàyyi loolu dem di mooy yàlla kooku sax bàkkaaram moo gën a ëpp ki nga xam ne xamul wéeruñu ko fenn ñeme yàlla rek lañ ko wéer am na ko ma wootee ne ma man sa soppe laa dama lay déglu waaye li nga wax ci mbàkk yeeg ñenn ñi loolu nga ne am na mbàkk yi def nangam am na ñuy def nangam ma ne ko sëñ bi man fu ma déggee mbàkke damay sama fi danaan rës ndax sëñ Bamba waaye su ma la xoolee gisuma sëñ Tuubaa ci yow banaa la yaa xam koo mën a doon nag am na mbàkk yu baax a baax ay wàlliwu kaamil ñoo xam ne duñu mooy yàlla duñu fen duñu lekk lu lewul soxlaa luñ kenn dara te duñu laaj kenn dara bari na fii fees ba ne dell ci xam-xam waaye am na ñoo xam ne waaye mbàkk bi jóge fii sëñ Touba defal la garaatu Mbàkke ñëpp ñu bëri bëggoon a sant Mbàkke sëñ Touba xëcc la santale la Mbàkke
nga sant Mbàkke ku la gis xoolaal la te xanaa xamoo bu ne sant wa ñu ne Mbàkke rek ñu xoolaal la sant wa si ñu xoolaal la sant wa ñas ñu xoolaal la waaye léegi sant yu baax yooyu nit ñi am yaakaar ci yow ñu fekk la soirée Wally Seck ngay toog ñu naan la jantal Mara est-ce que Mbàkke boo maanaam sëriñ bu baax dina def loolu te soirée Wally Seck yaa ngi nii Mbàkke yaa nga fa fees fa del yeneen tarixa yi ña nga fa fees fa del ay kilifa ñooñu est-ce que lañ mën a yóbbu àjjana kuy dem soirée Wally Seck wala soirée Pape Diouf wala soirée Youssou Ndour ñu lay wane jantal Mara ngay xóotari fan la mën a yóbbu am na sëriñ yoo xam ne mënuñu laa jëlee Thiès yóbbu la Touba mënuñu ko waxatuma laa ñu lay jëlee ci àdduna yóbbu la àjjana yàlla ñàkkul fayda de yàlla de waat na ci alxuraan ay yoon ne safara dinaa ko duy ba mu fees nit ak jinne dinaa ko duy safara ba mu fees ñu naan la boo xoolee li dem àjjana boo raayee guy gi dem àjjana waa barkeelul ci lii boo ko laalee dem àjjana raay fekke déwén te booy génn oto mbëkk la nga dee wala nga sibru dee moytu leen yu yomb yooyu àjjana ku la ko yombalal moo la yóbbu safara àjjana yombul te ku ne xam ne ne suñu réew moo xam ne saa boo xëyee dégg nga ñaari góor yuy tëdd ñaari jigéen yuy tëdd groupe bu góor taxaw di mayante di takkante ay sëy di solante ay jaaro réew moo xam ne da ngay gis jigéen mu taxaw ci télé bi yore kartam di jaay boppam bu ko fa police fekkee ne ko ana sa carte la koy njëkk a laaj réew moo xam ne station yi bitig yu mag yi barki démb rek sëñ Babacar Sy Mansour wax na ko nee na nañ xeex sàngara si nga xam ne dañ koy def ci mbuus di ko jaay ñaar fukki dërëm réew moo xam ne mooy yàlla dafay mel ni bala fëgg jaay moo sa juróom moo sa fukk réew moo xam ne jigéen ñu bari amatuñu valeur réew moo xam ne jigéen day toog ba ngoon mu sangu ba set dem wuti góor ku ko fay xaalis pour tëdd ak moom réew moo xam ne da nga gis góor goo xam ne day yore otoom di lamb di wër magum jëmm am juróom benn fukki at yore otoom di wër xale bu mu dugal coote bu yóbbu ngeen ne réew moomu dañuy dem rek dem àjjana mel ni ñoom moom àjjana nag mel ni àjjana daal ñun yàlla fii la dëkk Sénégal la dëkk maanaam mooy sunu baay lu nu neex ñu def jaamu ji leen yàlla te bàyyi seen yii boo demee ci ab sëriñ comme mënta ñàkk boo demee ci moom xoolal ci moom yàlla boo ko gisul bàyyi ko dem seeti keneen bul tardel sa bopp man de ab sëriñ du ma tardel ku ma gis ci yow yàlla yaa xam tijaan nga yaa xam murit nga yaa xam xaadir nga yaa xam layan nga dinaa la tarbiyu ndax man jaar naa fu ne tarbiyu naa fu ne Cheikh Abdou Aziz Aïdara dama ko daan bés ba muy nelaw sëñ Mansour mii def naa lu mat fukki fan tiyaawoon di ko sa bis bu ne ma dem ba mu xàmmee ma ci biir kii keroog xaalis bu bëri la ma may te ñaanu ma ko bi ma jëlee parole dama ne ko man murit laa waaye fu ma toll sama xel day nekk ci yow mu woo ma rëdd sama bopp bi génn xaalis bu bëri may ma moom sëñ Mansour xabru maam Limaamu Laay bee damay daan dem bi ma dëkkee Nord Foire Ouest Foire dama daan dem fajar gi bërëngu ci xabru bi ñaan su ma ñëwee sama wàkk ma dangaa day woon ma ne waa damaa day woon ñeeseen gële Medina Baye seen mbaar moom maanaam fanaan naa fa non dama yendu dama fay toog ba xaaju guddi ma dem ci hôtel bi ma dëkkoon dem tëdd bu fajaree ma ñëwaat julli fajar dugg ziyaare xabru yi nekk ci biir foofu yëpp mag ñu baax ñëpp te fu nekk jaar naa fa tar bi waxantuma laa nag Touba di xeeñtu lu baax di bëgg lu baax kon nag su ma defee loolu ba yàlla jël ci barkeem ci kàttanam ci dooleem jël xam-xam bu ndaw def ko sama bopp nit ñëw gën ma fuuf tàllal ma loxo ne ma ñaanal ma ñaan mu am nit gën ma fuuf feebar ñëw ma faj ko mu wër nit gën ma fuuf nekk bitim réew ma toog fii ne ko jëlal sa tànk dugal ci ndox li nekk ci moom ma dindi ko su ma ko amee ci mag ñu baax ñi nekk Sénégal laa ko jële du sama mbaax du sama jàng du sama dara ci mag ñu baax ñi laa ko jële loolu nag du ma ko am yàlla du ma teral nit day feebar ma teg sama loxo ci boppam mu wër am na ñu may dégg am na ko xam ne boppam da doon metti muy miir fu ne dugg na fa wutal kaasu ndox mu téye kaasu ndox ma toog fii am lu ma jàng ne ko jàngal ñetti fatiha mu jàng ñetti fatiha naan ndox mi woowaat ma ne man bopp bi sedd na guy barki Serigne Touba mi ma yaakaar billahi wallahi taalahi léegi la ma nit woo Italie santaan ma beneen liggéey ne ma weddi gis bokku ci la nga ma defaloon lépp gis naa ko billahi barka borom Touba mi ma yaakaar loolu nag li ma ko may mag ñu baax ñi fi nekk la fu nekk damaa dem tibb ñëw nag ci Serigne Touba mi nga xam ne moom la ma yàlla booleel ma jël lépp tàllal ko mu jël mu duy li may duyal tegal ma ko kon rus naa fenn wala may farfarloo kon sëñ Mansour Diop mi nekk Zik FM
dama ne sa sëriñ bi mënoo koo layal mënoo doon avocat mënoo koo layal sëñ bi juum nga ko waroon a wax Seydina Omar ba doomam ëmbalee ba mu ba ñu leer ne kii dafa ëmbal ñu koy dóor ay yar dana may ma naan mu ne ko doo naan tànk yar yi matul dañ ko dóor ba mu dee Seydina Omar te moo nekkoon buuru jullit yi amirul muminin moo yilifoon jullit yëpp tey jii ku ci sa doom ëmbal dañ ko sax nëbb am na sëriñ su bari bu seen doom ëmbalee dañ koy nëbb ñaata doomu sëriñ ñoo fi ëmbal fii ñaata doomu sëriñ ñoo fi tëdd doomu jàmbur léegi kooku taxul sëriñ ba bon de taxul sa baay bon wax naa la ne la boo duggee Touba gis mbàkk yoo xam ne soxlaa lu ñu kenn dara alxuraan rek moo nekk seen dënn yi ak xasaayid ak bëgg sëñ Touba nga dem Tiwaawan am na ñoo xam ne soxlawuñu dara te pourtant barki démb nga fi jàpp soxna Aïda Diallo di ko xas di xas cantaako yi nga xam ne dañuy takk njël soxna Aïda Diallo di leen xas waaw soxna Aïda Diallo lii sa sëriñ bi def est-ce que soxna Aïda Diallo def na ko sa sëriñ bi li mu def nii jàpp kilifaam di ko xas devant le public ci àdduna bi yëpp taxaw ci bisu gàmm bis bi nga xam ne yàlla nee na yonent bi nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ak salaatu ala nabi boo mën yor sa kurus loolu rek moo fa waroon am nga wëlbatiku ci bisu gàmm nga jiyee sa baay wëlbatiku di ko wax ju ñaaw ji est-ce que soxna Aïda Diallo def na noonu pourtant soxna Aïda Diallo gàmmu na de man mii dem naa ca gàmmu ga jàng xasaay laa fa gis xale yoo xam ne kenn amu ci fukki at ay jigéen ñoo xam ne ñi ngi taxaw ñi ngi jàng te kenn yoru ci téere loolu mooy mokkal jàng te yoru téere loolu mooy mokkal ñu pare ay góor mag am ñu jël maanaam fi ñu doon def fi cérémonie bi ak ca baas ba doo fa dégg dara lu dul xasaay Sëñ Bamba façon berne bu nekk ñu teg ko amuñu xaj ak seen ñëpp ñu jox leen ñuy berne waaw loolu accès te waxul bi ba tey jëlu kàddu toog saafonteeg mbokk taalibe bi waa léegi sa sëriñ bi nga xam ne nag dafa woo ñëpp dafa tàntam bu rafet wut ay rajoom yu fort télé yëpp wër ko mu xas baayam mu ne woon wax ci kooku te yow loolu sa jikko la Mouhamadou Mansour Diop loolu sa jikko la ndax nit ku soxor nga Macky Sall mii doo wax ci moom mukk lu baax Macky Sall day def lu baax day def lu bon day def lu baax day def lu bon su defee lu baax waxal su defee lu bon waxal lii sa sëriñ bii def barke Sëriñ Touba beneen sëriñ bu ko defoon ca télé ba ngay toog moom ngay def tem man xam naa la bu baax ndax da ngaa soxor bu ko beneen sëriñ waxoon lu nekk di nga ko yekk waaye nokk yàlla bala yàlla natoo sa sëriñ wax ko ndax koo xam ne defu la dara soxna Aïda Diallo defu la dara gisoo mu def dara ndax sa sëriñ bi li mu def soxna Aïda Diallo ruus na koo def woo mbooloo mi bay ñëw nga xas sa baay jël paaka jam ko ci xolu Sénégalais yëpp xam nga ne soxna Aïda Diallo mi def loolu moo tax maandu leen ci xaste léegi nag yaa ngi bëgg di lijjanti di làkkat ci comme journaliste nga bëgg a tegal nit ñi loo xam ne après da naan kii kat li mu wax dëgg la nit da lay gën a bañ gis nga booy lab loo gis da nga ciy jàpp ngelaw li sax boo ko gisee jàpp ci booy lab waxal sa sëriñ bi dafa juum sëñ Moustapha Sy dafa juum waajur du moroom te sëñ Babacar Sy Mansour mii waajuram la ba pare ay doomam ñi ngi fi ay taalibeem ñi ngi fi ñi ko sopp ñi ko bëgg ñi ngi fi boo xoolee tey sa sëriñ bii ni ñu koy saagaa sëñ Moustapha Sy mii ni ñu koy saagaa nga def ne loolu neex na kilifa diine goo xam ne foo continent bu nekk ña ngay dagg saaga di la ko def ku nekk ngi def vidéo di la saaga lan moo la ko may boo taxawoon na yàlla nee na yonent bi nee na sama baay Serigne Cheikh nee na sama maam El Hadj Malick nee na kan moo lay saaga kenn du la saaga mais soo toogee nga wëlbatiku di jàpp bàyyi jàmbur di ko daggal ay maanaam saaga ko lii saaga sax moo ko tere nga def ne sëñ Babacar Sy Mansour bu xaa ba mën na koo lijjantil dara te salaatul fatiha nekk fi maam El Hadj Malick nekk fi baayam Serigne Mansour nekk fi nga def ne kooku maanaam bu xaa ba mën na koo lijjantil dara lu mu bëgg a lijjanti bu toogee ci néeg boobu ne allahuma yàlla fekk si ko ndax wàllu kaamil la sëñ Babacar Sy Mansour tuutal nga sa bopp nag nit ñaa ngi lay saaga am na koo xam ne sax neen dootu la wax Serigne Moustapha donte sax loolu du yoon na ko wax Serigne Moustapha donte du yoon waaye tuutal nga sa bopp léegi nag yow nga Mouhamadou Mansour Diop nga bëgg koo défendre
barki dem nga taxaw fi di xas sëriñu jàmbur maanaam di ko xas naan ko seen jëli ñi teg dañoo ñàkk jom ak dañoo nangam yow loo def bona bon ba nga xam ne sooy wax dañuy xam ne kii dafa soxor te pourtant jàng nga moo tax yay naa leen nee naa leen Sénégal ñi jàng ñoo réel ñi jàngul bi ci des nag li may tëjee mooy sëñ Babacar Sy Mansour Sy Malick ñëpp a ngi ànd ak yow barki Serigne Touba Mbacke ñëpp a ngi ànd ak Mouhamadou Mansour Diop soo ma bëggee tontu nag xam nga demal ci télé ba nga tontu nga toog nga déggaat li ma lay waxaat nga déggaat li may wax man ci yow boo ma soxlaa sama numéro 77 la 666 39 60 saa boo ma woowee mu wuy la 77 666 39 60 ñu ne ku bon nga ndax waroo taxaw fii maanaam di xas Soxna Aïda Diallo wëlbatiku sa sëriñ fukk caaxay ñu tegal ko penalty mu lajj ko ray arbitre bi daanal camp yi mabatir bi nii nga naan da koy défendre lu ko mën a défendre Moustapha Sy na génn ni mu toogee woon mu génn woote conférence de presse baalu nit ñi àq tooñul sëñ Babacar Sy Mansour doomu adama yëpp la tooñ bu jàppee ne murid tijaan rek la tooñ nax na boppam ndax murid yi la gën a naqari ndax murid yi lu baax rek lañu bëgg lu sell lañu bëgg tijaan yi dañoo sell silwisé ñëpp la tooñ na génn jéggalu moo gën ngeen koy laayal nii bi ma ci mettilu nag mooy am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dugalaale Cheikh Ahmad Tidiane Sy sang bu tedd bu baax boobu ñu ngi ko ci dugalaale yoonam nekku ci Serigne Cheikh ku baax a ngi noonu ku bëgg diine lislaam mi ngi noonu koo xam ne du wax lu ñaaw mukk Serigne Cheikh defar rek la fi nekkee kon bu leen ko ci boole mais lii mooy indi xeex lii mooy ndax am na ñoo xam ne dañuy romb sëñ Moustapha dem ci sëñ Cheikh deful dara kii kay moom moo doon kii rek moo doon benn pomme de terre ci Chine yàgg na fee def yii xasoon na fi Abdou Diouf fii lu ne dugg na ci mi ngi doon tiijal sëñ Modou Kara ak yeneen te fii la taxaw ne Khalifa Sall bu ñu ko jàppee moom ñu diñ ko jàppale moo tax gis nga nit ñi yow leen fii la taxaw toog conférence de presse mu ne Khalifa Sall bu la jàppee nañ ma jàppale nañ wut ñaari cellule ñu ne ci Khalifa Sall dugal ci kaso bi mu dem formé partenaire tudde ko pire xaw ma pompe pire xaw ma fii lañ ko fii xoolal lool taxaw conférence de presse ne voilà buñ la jàppee jàppale ba biñ jàppee Khalifa Sall pour lan jàppale woon ko dañ leen dugal nga am fit nag xam nga taxaw ni kilifa gi kat ak mbooloo bi buñ ma jàppee day yëngal kaw yëngal kan moo yëngal Khalifa Sall kër ne leen ko ciix yóbbu kaso ba tëj ko lu leen neex ba mu neex leen ñu ba ko ana sëñ Moustapha Sy mu ne bu ñu ko jàppee ñu jàppale ko yow leen nekk leen nit te yow li may mujjee nag mooy gouvernement bi yeneen déglu samay wax da ngeen a may Soxna Aïda Diallo autorisation non da ngeen koo tere màggal gii wut ay gendarme bu teg buntu këram mu dégg ne buntu këram bu fa kenn taxaw buñ taal ci mbedd mi buñ jàng xasaay ci biir kër gi buñ jàng alxuraan ci biir kër gi may ñu kenn mu taxaw foofu ku ñëw ñu ne la demal fële gendarme yi taxaw ci buntu kër gi am na ñoo xam ne ay kagul lañ sol mel ni kuy dem guerre wëlbatiku mu dégg ndigal jàngul xasaayit toggul ci mbedd bi mu togg biir këram ñu jël ci oto yi di dugal di yóbbu nit ñi ñëw ñu leen di may ñuy dem mu dégg ndigal te bu ko neexoon du ko def amul benn ku ñemee taxaw fii benn constitution Sénégal amul benn loi boo xam ne mën naa tere nit mu joxe diineem mu jàng xasaayit amul mu jàng alxuraan amul mu julli amul benn loi mayu la ko man mii buñ ma ko tere woon dama koy def par force bu yeboo ñu rey ma waaye moom dafa dégg ndigal bàyyi loolu ma am ñu ma ci waxtaanal man leen xawma Aly Ngouille Ndiaye la xawma préfet la xawma kan la waaye ku ko def barki Serigne Touba Mbacke dina ko gis bi ma gëstoo laajte ñu ne Aly Ngouille Ndiaye moo yore loolu ma leen ay fana ko fi dese Aly Ngouille Ndiaye ay fana la fi dese da ngaa yore sa bic yore say tampon di signé yore sa téléphone di joxe ay digal ñuy tere cant tere jàng alxuraan tere bernde tere jàng xasaayit nga toog sa bureau climatisé nga def ko ana nga léegi dàq loolu dàq nañ la te pourtant wax naa ko juróomi nit ñeneen Aly Ngouille Ndiaye fana ko fi des dee leen ma déglu barki Cheikh Ahmadou Bamba dee leen ma déglu waxewuma sama bakkan ne leen Aly Ngouille Ndiaye fana ko fi dese anamu fubalun ko léegi nag pare na fii ci ay ministre de l'intérieur di téléphoné naan def leen léegi def leen nii moo tax dee leen ma déglu am na loo xam ne ku ko def ku attaqué nitu yàlla ngay xeexal ku songu nitu yàlla rek yaa ak yàlla la bi ci des procureur sëñ Bassirou Gueye
dama lay ñaan écouteur yi nga takk nii ak verre ñu li nga takk ba mënoo gis nga tekki ko su ma nee écouteur nag loo bëgg a dégg di nga ko dégg loo bëggut a dégg doo ko dégg sëñ Bassirou Gueye yàllaa la fi teg Macky Sall tegu la fi yàllaa la fi teg jox la poste bi ku la neex nga woo ko ku la neex nga woo ko sëñ Bassirou Gueye lii Serigne Moustapha Sy wax su ma ko waxoon samay tànk dootul laal suuf ku ko waxoon fii Sénégal sa tànk dootul laal suuf ndax benn dafa wax délit bu mag a mag a mag nee na sëñ Babacar Sy Mansour dafa dem Parmalee wut benn buxaaba bi mu ne ko njabootu sëñ Babacar Sy bu fi kenn dund bi mu ñëwee la sëñ Pape Malick wàcc liggéey kon buxaaba boobu moo rek moo maanaam moo xërëm sëñ Pape Malick léegi sëñ Bassirou Gueye bu fekkee am na buxaaba bu nekk Sénégal am kàttan am doole ba mën a xërëm doomu sëñ Babacar waaw buxaaba boobu jarul jàpp léegi yow neel convoquel sëñ Moustapha Sy ne ko kaay woon ma buxaaba bi moom sax mën nga ko bañ a jàpp bu la neexee mais buxaaba ba jàpp ko ndax mu bañ a rey keneen ndax suñu kilifa diine yi dañ leen a soxla bu fekkee loolu am na li lay wan ne loolu amul boo ko convoqué woon barki Serigne Touba Mbacke waxuma la parmé muur sax du la fa yóbbu du la jox benn tur du la fa yóbbu mais dafa am loo xam ne bu ko kenn defee ñu jàpp ko bu ko keneen defee ñu bàyyi ko xoolal ki ñuy wax Moussa Camara waaw taxaw nekk ci dëkk tubaab bi Amérique di daggal saaga sëriñ si amul sëriñ bu mu bàyyi di saaga di xaste di wax lu ñaaw ci sëriñ si léegi Assane Diouf bi mu nekkee Amérique di daggal nit ñi ay saaga di saaga Macky Sall yow moom mu saaga la di saaga ay Moustapha Niass saagawul benn sëriñ di saaga ay Moustapha Niass ak ay yéen yi nekk ci gouvernement bi fexe ngeen ba jëlee Assane Diouf indi ko fii Sénégal pour lan Moussa Camara di saaga Sëñ Bamba di saaga maam El Hadj Malick di saaga Baye Laye di saaga Baye Niass defu leen ci benn pexe pour mu ñëw te bu leen neexoon mu ñëw ni ngeen def ba Assane Diouf mi leen saaga ñëw bu ngeen ko defoon kooku mu ñëw fii ci réew mi te Assane Diouf Moussa Camara mii ñii muy saaga nii ñoo leen gën ñii muy saaga nii ñoo leen gën pour lan defu leen ay pexe pour mu ñëw yéen mu saaga leen ngeen def ay pexe mu ñëw mu saaga suñu sang yu baax ñi leen gën fuuf mu saaga leen ngeen toog courage la ba toog di ko seetaan Moussa Camara lu ñaaw lii muy wax suñu sëriñ si da man sax man benn yoon laa ko ma seetaan man dootuma ko seetaan man fu ma ko gis puus ndax man lu ñaaw bëgguma koo dégg mais amul ku mu bàyyi te ñii muy saaga jamono ji ñu toll ñii ñoo leen gën kon yow mi Macky Sall yow mi ministre de la justice yow mi ministre bi nga xam ne yaa yor mbirum bitim réew yow mi di procureur def leen ay pexe Moussa Camara ñëw ngeen arrêté ko dugal ko ci kaso bii bu leen ko sax jox nit ñi ndax bu ngeen ko joxee nit ñi ñu gejj ko mais def leen ay pexe mu ñëw pexe bi ngeen def ba Assane Diouf ñëw bu ngeen ko defoon Moussa Camara ñëw te Assane Diouf saagawul benn sëriñ yéen ñii la saaga te yéen Moussa Camara ñi muy saaga ñoo leen gën yéen kon dëgg la yàlla bëgg bu la falee nga doon procureur li tax yàlla naan attekat yi ñetti xaaj lañu ñaari xaaj yi safara lañ jëm benn xaaj bi mooy dem àjjana yàllaa ko wax de waxuma ko dem leen ci alxuraan yàllaa ko wax ne kii atte mën atte xam atte di atte ci yoon àjjana la jëm ki nga xam ne xam na atte mën na atte te du atte ci yoon safara la jëm ki nga xam ne xamul atte mënul atte tey atte safara la jëm ku ci ñàkk yéen attekat yi ku nekk xoolal sa bopp ca loola toog yor sa big rek tëj nit fukki at yomb na dem añi sa ceebu jën wala sa mbaxal wala sa maafe wala say ginaar bàyyi mu tas njabootam tas këram tas moo tax ku ngeen di tëj ñi ngeen ko xoolaat loolu yomb na trop tëj nit fukki at dem lekk sa ceebu ginaar taal sa climatiseur naan sa glace njabootam tas këram tas bu nit waxee lu leen arrangé ngeen bàyyi ko muy wax lu ko neex bu nit waxee loo xam ne arrangé wu leen ngeen jàpp tëj ci kaso bi loolu du dëgg du yoon bisa ngi ñëw ñaata magistrat ñaata avocat ñaata procureur ñoo nekk ci biir suuf boo leen waxoon lan nga gën a bëgg ci àdduna ñu ne ñëwaat tuub bakkaar yi ñu doon def wëlbatiku di àtte ci yoon di teg lépp ci yoon du ñu soxla ger du ñu soxla xarit du ñu soxla farfarloo boo leen laajoon ñu nekk procureur di nekk ci biir suuf te ñi dem yéen ñi nekk fii gënu leen ñi dem buggunoo dem yàkkamtiwunoo dem seen dem a jot ñu dem kon mbokk yi Sénégal nag booy wax dëgg ñu song la man mii saa bu ma xëyee maa ngi préparé
ndax am na ñoo xam ne tey ñi ngi sama wax nañ ma tey loo xam ne ñi ngi ci sama kaw pour sànq ma ay ree laa leen def ji jóg pour sànq ma ay ree laa leen def maanaam dañ maa sax ay ree dama am envie ñu sonal ma dama am envie ñu sànq ma dama am envie ñu teg ma nattu ndax ma xam ne lii maanaam yàlla mi ngi ànd ak man dama leen di reetaan waxtaan bi li tax ma def ko dafa am benn 4x4 bu ñëw dem ci guddi sama buntu kër xale yi nekkoon foofu ne wuyul oto ñu kër fi mu nekk sëñ Bass ñu ne ñu taxaw fële teree ba ma ñëw nee salaam defe ne ñi may seet la salaamaaleykum sëñ bi na ngeen def waay ñoo ngi fi nuyu bu gàtt yow yaay sëñ Bass xéewal ma ne waaw yéen sëñ Bass Bamba xéewal ndax sëñ Bass xéewal dafa am na benn waay boo xam ne sëñ Bass xéewal la tudd man sëriñ Bass Bamba xéewal laa tudd bu leen ñu jaawale am na ko xam ne sëñ Bass ab séeréer la man séeréer laa waaye man duma làkk ñu ne ma soo bàyyiwul maanaam sëñ Moustapha mii soo ci waxaatee loo gis ñun la man leen baax na am na vidéo bu ma njëkk a def mais dama ko dindi xool sénégalais yi maanaam rus sénégalais yi am na bu ma njëkk a def dama ko dindi dugaluma ko man leen loolu ngeen may doyee ñu ne waaw ma ne su ma duggee ci kër gi nii dinaa defaat loo xam ne ci sëñ Moustapha si weñ bu ci dal dee waaye tàmmu ma xas moo tax ma def vidéo bu yem bi mais ñëwaat leen wala ngeen waat ma téléphone la gënoon a neex da ngeen waroon dem ba àllukaan ci autoroute à péage ba ngeen téléphoné ma dema sëñ Bass kaay fekkunu fii xam nga sëñ Bass sax kaay fekkunu fii loolu ngeen waroon a def dama leen ñaan képp ku jóg ngir lor ma demal ba ca àllukaaj demal ba àll bu xonq ba nga jël woo ma ci numéro 666 39 60 ma taal sama oto du ma ànd ak chauffeur fekk la foofu billahi wallahi taalahi ak yàlla moo gisee ak rasulullah yowmal xiyaam fu may waaye woo ne danga may dem pour def ak man defante ak man foo nekk ci Sénégal foo nekk ci fi ma dëkk ci Thiès woo ma ci àllu kaañ bi wala Ila Touba bi wala oto bi jëm Dakar wala ci àllu kaañ bi wala yoonu Pout bi wala yoonu xombal bi wala yoonu Tivaouane bi woo ma foo nekk ci àll ma fekk la fa yaa xam nu ngeen toll rey leen ma loolu laa bëgg billahi wallahi taalahi yéen réglé leen sëñ Moustapha Sy sama sëriñ la duma ko wax wu ñaaw waaye lu mu wax du dëgg sama sëriñ la mais li mu wax du dëgg ay lu ñu inventé la man maa leen ko wax sëñ Moustapha seen sëriñ bi li mu wax du dëgg dañ koo inventé bu ngeen ñemee rek bu leen ñëw sax sama kër woo leen ma ndax dafa bëri nit te damaa bëri taalibe dañuy génn duma leen ba ngeen daw damaa bëgg ku ma ci soxla bëgg maa def lu bon woo ma téléphone foo nekk ci àll bi ma fekk la fa xanaa loolu gën a neex réglé leen man nee naa leen sama xiir laa yore képp lu ma fi gis loo xam ne tegul ci yoon faruma kenn yàlla laa faral sëñ Babacar Sy Mansour sama kilifa la sama baay la sama sëriñ la su ma déggee ñu wax ko lu ko naqari dina ma metti lu ko metti rek metti na ma sëñ Ablaye Thiaw Laye noonu suñu bàyyi bi ci ñeseen noonu suñu bàyyi bi ci cedda ba noonu sëñ Muntaxa mii noonu ku ci nekk jaral na ma sama bakkan bi kilifa diine bu ne Sénégal rek jaral nga ma sama bakkan bi barki Serigne Touba Mbacke amul xàjj amul seen man liggéeyal yàlla laa fi nekkee soxna Aïda Diallo mii ngeen di wax Serigne Saliou moo ma booleeg moom ne ma demal toog ci wetam ma dem toog ci wetam kon ngir Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou di ma fay di ma defal li teraanga ngir wax dëgg ji may wax ci soxna Aïda Diallo sama wax dëgg ji yemalewu ma ko ci kenn gi nga biñ fi laalee Taïb Socé ñetti vidéo def naa ko ci kon bu nu laalee suñu baay bu baax bi nekk Tivaouane damay wax ba xotteeku naru ma ci woon a waxaat nag comme nag ñëw nañ fi di ma expliquer yu mel noonu moo tax ma waxaat bi ma ñu waroon def sax dama ko dindi ngir wormaal Serigne Moustapha Sy ngir wormaal ko ndax kilifa diine la waaye lu muy doon kilifa diine li mu wax du dëgg li mu wax nii dara du ci dëgg man maa ko assumé dara du ci dëgg lu ñu inventé la kon jërë ngeen def loolu moo doon waxtaan bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba jaaraama sama waaje Serigne Saliou Mbacke jërë ngeen jëf ba beneen yoon